asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum Africa asalaamaaleykum diaspora ñi ngi leen di nuyu bu baax ñu leen doon nuyoo la Dvision bi nga xam ne chaîne bi informé ci temps réel la waaye nag lépp loo xam ne caada ak cosaan la waaye nag ci culture domaine mu mënti doon Dvision dafay ñëw jukkil leen xibaar yi bu mu gën a wóor tey nag xam nga ne bu ñu duggee ci mois d' octobre xel yëpp dafay dem ci li nga xam ne moom mooy octobre rose ñu jagleel ko ñi nga xam ne ñoo am tawat boobu nga xam ne mooy cancer voilà ñu gën koo xam nag ñu gën koo miin ci cancer du sang tax ñu leen di jooyal bu baax li nga xam ne mooy seen ñaxtu tey ñi nga xam ne ñu ñëw fii ci Sangalkam bu ma neexee wax ko waaye da koo dëpp moo tax ndax moom ndey seex la njaaxanaay la tëddee ñëw fekk fii nga xam ne mooy sunu maam Tomba Diagne nekk seen ambassadrice nekk ki leen di xeexal li nga xam ne moom mooy seen i ñaxtu ak seen i jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund ci cancer ma fekk ko fi daal di def ak moom émission entretien tey maam Tomba Diagne maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la bàyyi nga nuyoo téléspectateur. waaw Daouda maa ngi lay fay di nuyu sunu cadreur bi Ismaïla di ko nuyu bu baax a baax di nuyu sunu waa cité bi di jiital si nuyoo bi sunu délégué de quartier muy tonton Jaraaf Gueye di ko nuyu di ko ziar bu baax a baax di nuyu tamit sunu bàjjenu gox Tànday Ngom moo xamante ne moom tamit day def lu am solo ci rôle bi nga xamante ne mooy bàjjan di dox ci tamit ci lu jëm ci wàllu cancer di nuyu sunu cité bi di leen nuyu yéen ñëpp bàyyi ñu kenn képp ku sa numéro ku sa tur nekk ci cité bi rek maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax di kontaan loolu nag ci fekk si gi bi ngeen xamante ne fekk si ngeen ma ko di leen masawu coono ndax yoon bi tey métti woon na di leen masawu coono bu baax a baax di kontaan nag ci émission bi ndax lii sama yëf la comme ni nga ko waxee sama yëf la ngeen ñu fekk si mu fii nag ci cité Maniang Seck ma am ci contentement lool. d' accord ñu kontaan bu baax ndax nuyoo moom daj na fépp ndax mooy li ma wax nag ndey ji seex la moom jaaxanaay la tëddee yëf ñëpp foofu ñëpp ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ñu nit wax dëgg yàlla plaisir la pour jàkkaarloo ak yow ngir nag ñu mel nii la ñuy bëgg di jàkkaarlool ngir nag li ñuy sensibiliser am solo tawat yi bari ci réew mi mu bari ay pàcc feebar yu bari am waaye yow nga choisir li nga xam ne mooy cancer nga porté li nga xam mooy flambeau bi pour xeexal leen lan moo la dugal ci loolu. waaw parce que dama koy dund ça fait 3 ans ma am cancer mu metti nag lool ma xam li ci nekk au début dama ci wéetoon mais après wéetatuma si ndax li tax ma wéetoon si amaana dama nëbboon sama feebar nëbboon googu ma nëbboon sama feebar xëy na peut-être moo ma jural sama cancer fu mu yegg moo tax ma bañ li ma dal keneen moo tax ma jóg porté flambeau bi pour di jàppale ñi nga xamante ne dañu am cancer ci sama doole ak ci sama xel ak ci sama xalaat képp ku ma gis nga am cancer dinaa la dalal ubbi naa groupe WhatsApp boo xamante ne dama ko doon dem di si waxtaan ak malaat yi di leen delloosi ba ñu fàtte seen feebar parce que képp koo xamante ne annoncé nañ la da nga am cancer rek yow lan ngay xaar damay dee alors que déedéet cancer reyu kenn képp koo xamante ne am nga ko na nga dal man li may wax rek nee naa leen nañ xool ci man parce que dama jël feebar bi teggi ko teg fële gis nga ma maax yéen ñoo dugg si ndoo TFM laa jógee ñu invité ma suba bu ma xëyee itam fa laa jëmaat tout le temps maa ngi sensibiliser di waxtaan ak malaat yi di leen dellu si ndax feebar bi dafa nekk loo xamante ne c'est stressant man li ma ci dund xam naa ko damay digle des fois loo xamante ne sax man duma ko def parce que des fois damay comme ni ñu koy waxee da ngay dal mais benn des fois ma dugg toog sama ruq saalit mais toujours rek damay dellusiwaat sama xel. daf may xaw a jaaxal. parce que tey boo jàkkaarloog man maa ngi koy soog a yëg rek sax man. voilà parce que su may waxtaan ak yow wala bu nit ñi di waxtaan ak yow wala ngay sensibiliser. lu ñu yëg na sax yow jàngoro bi. wallaahi mi ngi ci yow. dëgg la ba tax nga porté lii tey. kon est-ce que war na tax ki ko am. war a mën a làqatu. wala war a mën ko bañ di ko nëbb. est-ce que yoon la mu war ko def. dëgg la wala est-ce que warul génn mooy li olof naan jàngoro boo bëggee mu faju danga koy weer. dëgg la man li ma def su ko malaat yëpp defoon képp ku am cancer wala képp damay ragal sax ku jóg sa yaram xaw a tàng sax di nga dem hôpital. mais jigéen moo ragal hôpital. ñu ci bari xool ba ci journée bi nii. tour sax bu ma si demee bay toog sensibiliser leen. ne leen bu leen fàtte de ñu ci octobre rose comme octobre rose rek ngeen di jóg na ngeen fexe ba octobre bi na ngeen jóg dem seetu seen yaram yóbbaale tamit seen doom xale yi nga xamante ne am nañu 9 ans ba 14 ans nañ yóbbu seen doom ñu vacciner leen pour prévention cancer du col. léegi ñu bari tamit dañuy dem ba à la fin dañuy dem ba nëbbatu bi du ñu ñeme
koo si neen li demal hôpital mu ne ma dem hôpital ñu naan ma nangam ak nangam moo tax damay conseiller nit ñi muy góor muy jigéen parce que cancer góor ak jigéen a koy am. cancer prostate am na góor ñu bari dañ koy am mais dañ koy nëbb. dañuy dem ba deewaale ak moom ci seen famille duñ ko xam. di nga amoon naa koo xamante ne jëkkër ji moom la amoon mais xamuñu ko bi mu gaañoo la ko xam parce que jëkkër ji dafa dem ba mu jóge nangatul sax séq ak moom nangatul def ak moom dara ndekete moom la amoon. léegi tey ji waaw lu ko tere mu dem hôpital faju yow sa jabar boo nekkee ak moom ba loolu dab la war na la mën a accompagner mais góor ñu bari tamit jigéen ñi ñu ngi am cancer seen jëkkër yi abandonné nañ ndax lan amputé nañ seen ween wala ndax lan feebar bi bari na ay dépenses léegi yow nga daw say responsabilité dem sa yoon tey bu doon yow mi di góor sa soxna loolu dal ko mu dal la yow dina la taxaw pourquoi góor ñi tamit mun ñu delloo loolu. est-ce que feebar bi maanaam naka lay dalee doomu aadama wala signes yi nga xam ne parce que ki may waxal. yàlla dafa def mu touché ko. dund ko voilà mu dund ko. maanaam nan la lay dikkee yow da nga doon yëg ne parce que balaa nga xam ne dëgg man lii ma daal. nan la doon arrivé. waaw ci ban cancer nga jot am. boo ñu ko mënee leeral. waaw man diabète laa njëkk am nag. d'accord man cancer bi mun naa ne 1 an dal na ma peut-être 1 an. xaw ma ko man dama jàppoon ne rek diabète bi la. ndekete cancer bi la. dama xëy benn jour temps Covid bi man dama daan basket ancienne basketteuse laa. dama daan basket bu dimanche jotee ak yenn jour des fois dañuy organiser ay match suñu biir am na équipe bu nekkoon APIX ci entraîneur yi laa bokkoon fa laa doon dem di coacher xale yi. léegi nag bi ma xëyee benn jour temps Covid bi xam nga rek lekk tëdd mu jékki-jékki rek grossir tool ni ñay man nag ma dem ba benn instant ma jékki-jékki rek jeexaat tuuti ba mel ni fel. ma ne waa man lii lan la ndekete yoo suukar si la léegi nag bi ma ko defee nag année Covid bi année bi ci topp mu defaat ma même scène ma ëppaat ba ma am yaram mu jeexalaat ma ba pare sama suukar yéeg ba 5 grammes 5 grammes laa duggee jabet ma dem ba à la fin nag affaire bi nag di ma ronger man nag may kii ba benn jour nag bi may si doxu si fii si cité bi laa indaale feebar bi parce que dama ñëw temps yooyu may feebar di dem di ñëw di feebar chaque jour dara dal ma ba benn jour ma ñëw tëdd sama kër fi ma dëkkoon rek yeewu man dañ ma ne làmbal sa ween ma làmba ci kaw nii rek daj bul mu tiit ma ne waa man lii jàmm la lii lan la ma daal di commencé nag sama ñees ba sama ñees bi mu koy dal mi ngi ko dal à l'âge de 22 ans mu nekkoon xale bu ndaw nekkoon si diggu ndawam mu dal ko mais lépp ñu jël lépp rek tekk ci loxo suñu borom bi ma yeewoo nag ma daal di koy woo ma ne ko diw mu ne ma ne ko waaye sa cancer bi mu lay dal nan la defoon mu ne ma dafa defoon bul noonu ci kaw ween ma ne ko wuy sama ndey kon cancer naa ma commencé waat noonu ma ne ko maa ngi ñëw. maanaam da nga lamb rek. xam ne daj nga ko daj bul bi def ma hôpital te boobu maa ngi doon feebar ay feebar yu sew. ak jeex bi aussi boole ko ak diabète bi. voilà gën ko déclenché mu ngi noonu parce que diabète bi mun naa ne moo ko nëbb parce que peut-être bu doon du diabète bi ma gis ma jeex dinaa dem hôpital xool lan moo ma jeexal mais dama dem ba à la fin ma ne man daal lii xaaral naa jéem a xool lan la ma woo sama ñees bi nag ma daal dem ci moom ma ne ko nag lan man xoolal sama ween bi ndax nii la defoon mu ne ma effectivement nii la ma def mu ne mun naa am te mu nekk kyste ma ne ko balaa ma koo gëm gis ko. parce que dafa doon trop kyste tamit aussi. waaw parce que kyste moom les problèmes yi ci biir lay nekk. si biir kyste day nekk si ween day nekk si ween léegi nag bi mu kiiwee nag mu daal di may expliquer mu ne ma nag noonu la ma defoon ma ne ko kon de kon cancer naa. noonu après ba jógee sama kër ñibbisi dellu si waat fi ñëw si kër gi di jooy mun naa ne toog naa ay 2 mois yoo xam ne dama doon jooy rek léegi comme dama daan animé ndax may def animation dama daan nekk ci groupe WhatsApp def ay thématique di waxtaan ak jigéen ñi lu ñuy sëyee si néegu sëy affaire yooyu di def noonu ba mujj gi nag ma xëy nag feebar bi jàpp ma nag ma énervé ma xëy groupe yi ma bokkoon yëpp ma quitté si di groupe ma quitté na ñu ne waaye yow lan moo tax nga quitté man leen dara après nag laa leen doog expliqué man leen dama feebar loolu moo tax ñu ne ma léegi comme loolu warul tax yow da nga feebar kay waroon quitté da nga waroon toog ci groupe bi su ko defee ngay mën di waxtaan ak nit ñi nga xam ne doo stressé man leen man daal bàyyi leen noonu rek comme loolu daal sama xel noonu nag après ma si waxtaan ak sama benn doom mu woo ma ne ma yaay dégg naa da nga feebar lan moo la jot ma expliqué ko mu ne ma xaar naa am ku ma la booleel mu boole ma ak benn copine Mounass daal ne ma dinaa am ku ma la boole jarul ngay xalaat jarul ngay stressé dinaa am ku ma la boole dina la jàppale demal hôpital ma ne ko waaw mu daal di may boole kooku mu daal di may 30 000 ne ma demal nga def écho mammaire ma dem defi écho mammaire bi ñu ne ma il faut que ma def cytoponction ma daal dem fay 30 000 bi mu des nag mammographie bi aw ma nag lu ma ko fayee
noonu nag ma jékki-jékki di xalaat ma naan man di lan laa koy fayee di may jooy affaire bi nag di gën di garaaw wen bi tam di gën di avancé wen bi di gën di rëy douleur yi tamit muy gën di jeex noonu nag après nag si laa toog nag ba benn jour nag mooy résultat yi génn ma daal di dem ci médecin bi yóbbu ko résultat bi mu daal di ne ma léegi il faut nga def mammographie ma nekk nag mammo bi man maa ngi nii amaguma xaalis léegi sama benn tante ñoo xamante dañuy def journée consultation gratuite muy waa douane ñuy ànd toujours ak seen soxna yi di def consultation chaque année consultation bu am solo ñoom tam ñuy def ci rôle cancer lu am solo ndax chaque année ñu def journée bi di ko may jigéen ñi di leen jàppale tamit ci loolu ma ciy gërëm madame Ndiaye di gërëm tamit DG douane maa ngi koy oo suñu combat bi ndax ñoom ñu ngi si def liggéey bu am solo te lii ñuy def ñu bari soxla nañ ko ndax man mii di wax ak yéen sama cancer foofu lañ ko détecté d'accord ci foofu lañ ko détecté waaw ndax bi ma ñëwee wax ko ne ko dama feebar mu ne ma kon su jour ba nga ñëw ma ne ko nag léegi amul problème boobu kii bi naa ñëw si jour bi ba ma demee nag si la ma ne léegi dinaa la may mammographie waa LISCA di ma ci jàppale ba suñu joon yàlla tey jii. d'accord mu nekkoon loo xam ne lu jafe la woon. métti la woon ci période bi nga xam ne moom nga ko dund. ba yàlla daal di la boole. ñu détecté ko ba xam ni. jàngoro boobu moo la dal. parce que yenn woon nga ko. taxoon nga génn ci groupe WhatsApp yi. taxoon nga dagg yenn liens yi. parce que dalaa jaaxal feebar boo xam ne da nga foogoon ne feebaru mortel la bu la dalee tey nga dee comme ñu bari. looloo tax ñëpp ñu bari. est-ce que toll na foofu. est-ce que toll na ne feebar boo ko amee rek tey rek bu jóge fii boo ko teelee yëg wala boo ko teelul yëg ci lay dem ba indi la problème. man nag damay sant yàlla parce que dama am taxawu xam nga feebar boo li ñuy wax rek jàngoro kenn du ko nëbb. amaana su ma ko nëbboon kenn doon fi toog sax ba di ma jël mais dama am taxaw premièrement sama famille taxawu nañ ma bu baax a baax may gërëm sama sœur Codou Diop bi ngi ba Amérique bi ñu ko yëgee moom mu njëkk a defal cagnotte ay millions ma si fay samay jàngu doom di si def paas di ci faj samay soxla ba tax feebar bi ni ma ko waroon mën a xalaatee ba mu war a mettiwul famille bi tamit ku si nekk sama néegu yaay sama néegu pap ku si nekk dajale di ma yónnee ba li mu waroon diisu ko ndax tey ji boo feebaree amooloo fajoo di nga xalaat te boo xalaatee ne man mi li maa ngi war dem hôpital aw ma paas wala maa ngi war dem defi benn kii nu mu tudd sax scanner wala dara te amuloo ko dafay metti te léegi feebar nag boo ci wéetul rek day yomb man nag dama ci ànd ak gëm yàlla ñu ci bari dañuy toog ne man de diw man danga ma jaaxal man lii ñu la détecté ci cancer man su doon man lañ ko détecté man xam naa ne damay dee te ñu si bari loolu la ñuy def dañuy toog di nëbbatu wala duñu waxtaan ak nit yi moom pour ñoom dañu jàpp ne cancer bu la dalee da ngay dee wala ñu bari dañu defe day wàlle cancer du wàlle d'accord du luy wàlle d'accord bu nekk ci yaa ngi ciy gis ay cas yu bari ba tax na yow mi nga xam ne dalaa dal ñaan yàlla mu wéral ko bu baax am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ñëw di la sollicité maanaam di la wax li nga xam ne moom it ñoom mu leen dal ba ngeen di jàppale bari na ci ay cas yoo xam ne am na yow yu ma ci gis ci yow yoo ma ci wan yoo xam ne muy jéggi dayoo yooyu peut-être ci sàggan la wala dañoo dem ba amatuñu comme li nga wax moyen amuñu moyen bi parce que maanaam ça demande dafa soxla moyen mammographie bi dafa xaw a metti te il faut gars yi toll ci foo xam ne peut-être dañ koy may nit ñi wala boobu ñu koy gën a yombal ba nit ñi ko mën a am est-ce que toll na foofu tey fi mu toll nii gouvernement actuel bi ñu ngi ci dox jéego boobu noonu yow ci démarche yi nga ci def man à chaque fois bu ñu ma invité loolu laay njëkk a wax ne ñu ngi woo état ñu jàppale ñu ci faj bi parce que parfois aussi garab bi dafay manqué ñu si bari day manqué am na ñoo xam dañuy jël garab à vie garab boobu su manqué nga toog une semaine jëloo ko lan mooy am ay jëye lay jur dañu bëgg ñu jàppale ñu ci gratuité faj bi yëpp na nekk gratuite état bi tamit ut loo xamante ne dinañu ko jàppale ñun ñuy tamit nga xamante ne ay malade lañ ndax gis nga ma fekk ci kër gi maa koy fay samay doom dañuy jàng courant danga koy fay ndox danga koy fay si ku liggéeyul boo liggéeyul fan ngay jëlee loo fajoo bay jëlee loo lekk te loolu metti na nañ ñu jàppale si faj bi jàppale ñu ci yenn moyen ba nga xamante ne yow la nga waroon def sax dootul metti parce que tey jii boo dee da nga war a fay sa kër war a dund courant ngay dem def ji yenn kii war a paas gis nga man fii may jógee ba may dem ba dalal jàmm boo jëlu taxi doo dem
bu dee da nga jël oto man au début taxi laa doon jël mais bu ma demee ba après amatuma yenn moyens damay jël car balaa may yegg 10 heures damay ñëw may nekk avant dernière personne wala ma nekk dernière personne dañu wax sa waa dala jàmm dañu may doon ñëw di ma tooñ naan ma yow yaay chef hôpital bi la moo tax def mën na leen 6 heures du matin laa génn mais balaa ngay génn bay am oto fii da ngay sonn te loolu dafay metti nañu état jàppale jëlal ñu faj bi en charge defal ñu ko gratuité tey jii maa ngi dégg ci yenn école yi ñu bari ñu ngi dem ci école yi di maye ay kit pourquoi pas mun ñu ci boole ñi nga xamante ne ay malade cancer lañ ndax góor ñi nga xamante surtout mois d'octobre bii ñu nekk waroon nañ ñu ci mën a boole parce que tey jii suñu doom yi ñu ci bari amaguñu fourniture ñu ci bari inscrire guñu man dañ may solliciter ba mujj gi man dafa mel ni dama yor paanu xaalis boo xamante damay tibb rek di jox malade te boobu début bi yomboon na parce que ñëpp ma doon jàppale nit daf may xam sax gis sama poste daal di may dugalal 100 000 ñi dugalal ma 50 000 ma jëlaat loolu di ko defaat ci malade yi parce que dama xam man li ci nekk mu jég ma ne comme man Liscar mi may jàppale ci yu bëri kon man war naa mën a jàppale ñenn ñi nga xamante ne amuñu lu ñu fajoo Liscar tamit des fois bu ma amee malade dama leen fay yebal ñu jëlal ma sama malade te ma leen si sant bu baax a baax a baax. d'accord est-ce que keroog amoon nga parce que su ma jumul 2 jours wala 3 jours ci ginnaaw. am na benn randonnée pédestre boo demoon. ministre de la santé demoon fa nga nekkoon fa. wax dëgg yàlla ngeen déparé RTS. ministre de la femme la Maimouna Dieye de la femme voilà. mu nekk lu am solo loo xam ne est-ce que jotoon nga dégganteeg moom wala nga waxtaan ak moom bu sollicité ko li nga xam ne moom la yeneen maladies yi dund li nga xam ne moom ngay dund seen i ñaxtu. waaw côté boobu tamit soxla naa kontaan naa lool ci question bi nga ma posé ndax man bi ma demee dama yóbbu sama appareil doon filmer waale mais sama benn copine moom moo tax sax ma dem Penda maa ngi koy nuyu moom tamit de passage yor association di jàppale malade yu bari moom tamit. ma koy ñaanal moom tamit wér yàlla may ko wér ak wérle guddal fanam ndax moom tamit mi ngi def lu am solo jour boobu moom ma wax randonnée bi ne ma naa ñëw comme ça su ma ñëwee mu mën maa booleeg ministre de la femme Maimouna Dieye bi ma ñëwee ba foofu ba egsi dama ñëw daal di commencé filmer bi may ñëw ci yoon bi sax moom si la ma oo ma fa ñëw yee xam nga ñun suñu feebar bi da ngay yeewu mun nga xëy programmer dara nga xëy sa yaram du nangu mu yeewu rek xaw a grippé mu woo ma ne man mbaa départ gu ma ne ko man départ naa maa ngi ci yoon bi ni dem mu ne ma ne dama yeewu grippé léegi kon yow demal soo demee ba foofu boo gisee may mun nga ne ko man maa leen boole man xam naa ko parce que journée bi ma lay wax naan la moom la jabar douanier di def may mun a jee maax moom ñoo fa doon nekk ak tonton Omar Diop ñoo fa daan nekk di sensibiliser di kii man après sax dama ko fàtte xam moon ne moom la léegi nag bi mu ñëwee nag après si la ma ne nag léegi boo demee nga wax ak moom nga ne ko man maa leen boole benn instant ñëw naa seen ko ma taxaw di wax ak moom boo gisee garde corps bi ni mu ma buddee daf ma sax gaañ ba tey sama mbagg bi dafay metti wallahi azim ba tey image bi voilà mu war a déglu nit ñi voilà war a déglu population mi ngi noonu boo gisee ni image bi daan la ko yónnee boobu mi ngi fekk may jël nii commencé naa jël ba kii ak mu njëg ni ma buddee kii bi image si kaw laa doon mujjee di jël dafa maa buddi ba tey nii sama mbagg bi day metti ma ne amul problème ma daal di dem noonu après si laa ànd ak ñoom ci randonnée bi ñu dem ba foofu après bu ma gisee nit ñi nag di waxtaan di kii ma ne leen man dem bëggoon sensibiliser parce que man nii ñëw seen biir dama am jàngoro bi cancer ñu ne ma yor na kon yow rek yaa war a mën a wax noonu ma ñëw dajeeg kii ñu ngi maa ngi dendeek kii Mame Diarra Fam ma daal di koy wax mu ne ministre commencé na wax kenn dootu ko dagg ma ne ko am problème am kenn ku ma xàmmee daal di koy ne kii nag na wax après si lañ ko wax mais mën a jël Omar Diop tam wax ko mu ne ko na kii wax juste bi ñuy wax nag moom tamit comme instant boobu lekkul naaj bi tamit dafa tàng dama commencé di wax tuuti rek après si la ma ne kaay si lañ dem fi muy defee cérémonie bi léegi nag si laa dem mais ba tey nag amuñu occasion wax mais man xam naa ko am naa numéro lépp lu ma def dama koy dagg après yónnee ko mais tout le temps du am réaction da koy gis mais du wax dara. d'accord xam naa ne peut-être protocole bi la. wala boo ko jotagu ko. mais liy yoon. ñu génnee ko wax ko. parce que yéen ñi nga xam ne yéen la maanaam jàngoro bi dal te mën na maa dal suba mën naa dal sama mbokk suba mën na dal keneen suba kenn xamul suñu borom moo koy tegaate il faut que ñoom it ñu am maturité ak nité maanaam mën a déglu nit ñi seen i ñaxtu maanaam nit kuy ñëw ñi tuddee soi-disant garde corps parce que garde corps dafa war a xalal nit ki yoon ba xam maanaam ba encadré ko c'est très important moo tax loolu nga def am na solo trop waaye yàlla lañ ci yàlla fay bu baax baax fi mu toll nii dëgg fi may wax ak yow nii maanaam octobre rose waruñu ko def sax ci benn at kese. maanaam 365 jours. wallaahi chaque jour octobre rose la war a doon. maanaam ñu pour lutter ko. li nga xam ne mooy feebar bi di cancer. ndax baaxut
gënut. te yàlla nañ ci yàlla musal. amiin yaa rabbi mu dal yàlla bu mu la dal. lan moo nekk li nga xam ne moom mooy saafara bi gën a gaaw bu ñu doxee bu jëm ci toll nii ci moom. pour ci octobre bi. waaw pour octobre. mën nga li may ñaan chaque jour man li may wax rek bu mu yem ci octobre kese. dafa war a nekk année bi yëpp. ñii animé nañ koy ubbee. di ko tëjee loolu sensibilisation mënu koo ëpp. parce que man à tout moment bu ma gisee lu ma naqari nii damay jóg def vidéo ba ci bi ñuy jooy affaire radiothérapie parce que dama amoon ay malades yoo xamante ne dañu waroon def radiothérapie mun ñu ko def. ñu leen di naan nañ dem Touba ak nañ dem fii te ñu dëkk fii Dakar mu doon metti ma ne lii daal xaar ma jóg def vidéo te dama jóg dogu ko ma ne yàlla suñu borom maa ngi lay ñaan vidéo bi su ma ko defee balaa 24 heures yàlla na yegg si loxo Diomaye ak Sonko ni ma ko defee noonu la demee dama toog boobu maa ngi doog a toxu si di waaj a déménager ni ma toog def dama jël sama code rek toog kolu rek def vidéo bi xoolal balaa 1 heure de temps sama doom bi ñëw ne maman mu ne sa vidéo bi tas na ma ne ko alhamdulilahi rabbil alamin ma ne ko parce que vidéo bi ma koy def dama ko dogu léegi nag si laa def vidéo bi viral nit ñi di ma woo fu ne ku nekk naan ma ay soxna si lii ngay def xamuloo ko mu ne ma yaa ngi liggéeyal suñu borom chaque jour dama lay suivre mais vidéo boo ma sa def bii moo ma si gën a neex parce que sama mbokk yu bare am na ñoo xamante ne gaañu nañ te xaar radiothérapie moo ko waral ma ne ko man dama si amoon ay cas mi ngi noonu ñoom tamit ñi taxoon ma defoon ko ñoom tamit gaañu nañ di leen ñaanal yàlla yërëm leen xar leen aljanna firdawsi. amiin ñu kontaane la bu baax ndax tey damay defal yow émission bi nii rek mais dew ma fi. dëgg la donc sama moment nga nii voilà dama am lu ma ci biir émission bi mais nag sant yàlla bu baax a baax tey bu dee am nga message boo xam ne war nga ko lancer ñi nga xam ne ñoom ñooy ba tey ci gouvernement bi parce que ñoom lañu dénk suñu réew te ñoom it ñoom ñoo war a saafara li nga xam ne moom mooy naqaru askan wi ak jafe-jafe askan wi nga xam ne ñoom ñoo leen jiital lan lay doon ci li nga xam ne moom mooy cancer du sein bi nga xam ne ak cancer du col bi loolu bu mu ci mënti doon rek lan lay doon message bi daal comme li ma wax rek gratuité bi deux ñu jàppale ñu financièrement ndax ku yorul mënoo faju te man xooluma man waxuma pour man ñi sama ginnaaw laay wax tey su ma la wonoon sama téléphone dangay jommi te ñëpp yaakaar la ñu am ci man am na benn malade boo xamante ni mu ngi Tëngéej mu ngi tudd Ablaye Diagne kooku loxoom yi yow war naa la image yi gis nga ko ak tànk yi ni mu mel jéggi na dayoo mi ngi noonu kooku dafa soxla ndimbal fi mu nekk mi ngi war a def scanner fayal nañ ko scanner mais amul paas bu mu jógee pour dem defi ji analyse boobu voilà ma siy ñaan état ñu jàppale ma ci vidéo bii may def ñu jàppaleel ma Ablaye Diagne ndax ki yor njabootam tëdd ci kër man kër dama toog ma ne ko man Ablaye bi ma gisee sa loxo yi man daan nañu wax mais mosuma xam ne nii la mel ma ne ko Ablaye nan ngay bindee est-ce que lii cancer la voilà ma ne ko nan ngay bindee mu ne ma benn baaraam bi si lay bind te li si ëpp écrit lay def mais bi ma xoolee message daf ma choqué tellement que man dama fàtte sama feebar yërëm ko ndax kii nga xamante ne mënuloo sa bopp dara booy jóg dañ lay yëkkati sooy tëdd tamit looy def dañ lay yëkkati kooku xam nga ne kooku soxla na ndimbal te bëgg naa état jàppale ñu si loo xamante ne dina mën a dimbali njabootam ndax moom mooy góor yor jabaram yor ay soxnaam kooku tey jii war na mën a am tey ji loo xamante luñ ko dimbali même bu dee oto la wala lu mu mënti doon pour buy dem déplacement mën a yomb ndax mi ngi war a dem defi scanner waroon def scanner mënu ko def ndax lan ñàkk a paas kon loolu metti na may ñaan état nag ñu jàppale ñu ci luñ ci mën. d'accord ñu sant la bu baax gërëm la ñaan yàlla bu baax a baax képp koo xam ne rek am na tawat bi yow it sa combat suñu borom notali ko bu baax a baax di la sant bu baax di la gërëm ñu bàyyi da nga tàggatoo ak internet yi nga xam ne ñu doon seetaan la télévision ci émission entretien. waaw di am contentement loolu rek di la sant tamit ak seen chaîne bi di nuyu seen directeur bi di ko woo moom tamit ci xeex bi lu ñu ci mën a jàppale ñu ko même bu dee liggéey tamit ñu la am bu dee benn émission la ñuy am sax ñu ciy liggéey di si daan suñu doole weer dee nga mën ci am dara sax kooku tamit soxla ndimbal la di woo état comme ni ma ko waxee woon di woo suñu ministre de la femme Maimouna Dièye nañu jàppale taxawuñu
ñu dimbali ñu ba nga xamante ni suñu doom yi suñ leen mënee jël en charge wala ci école yi ba nga xamante ne duñu fay tamit dinañu gënal parce que nga war a inscrire sa doom inscrire doo ko amaloo ko inscrire war a jënd ay fourniture yooyu yëpp war la te nga nekk malade mënuloo sa bopp dara loolu metti na di nuyu sama grande sœur ak jëkkëram ak doomam yi ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar di leen ñaanal di ñaanal tam sama doom yi parce que 3 ans ngi nii ñoom tam seen jàng yàqu 3 ans mi ngi nii ren année bi dañu redoubler te lépp stress bi ak xalaat seen yaay li muy dundee mi ngi noonu métti na daal trop di leen sant di leen gërëm di ñaan daal état nañu jàppale ñi nga xamante ne tamit ay bonne volonté lañ nañ ñu dimbali ñu jàppale ñu te yàlla tax di ci woo Pape Sow maire Sangalkam di ci woo tamit monsieur le maire Bamba Fall di maire Médina ñu ngi koy woo bu baax a baax di ci woowaat tamit président Amadou Touba Niane moom tamit ku ma jàppale la ku ma taxawu chaque fois mi ngi may utal ay aide di ma utal ay ndimbal pour nit ñi di ma jàpp parce que moom xam na sama situation bi muy njëkk a ñëw bu may ànd ak moom ñu war def affaire politique boobu xam lu mu fay nekk ndax dama wax sama histoire rek ñoom ñëpp a jooy kon nag maa ngi leen di sant di leen gërëm di woo ñëpp daan nañ ñu jàppale ndax soxla nañ ko jërëjëfati ñi ngi woo ñëpp rek pour ñu jàppale leen bu baax a baax ndax ku leen jàppale boppam la jàppale ndax nag mooy li may wax kenn xamul tay la kenn xamul suba la dañuy ñaan yàlla mooy kenn bañatu ko am fii ci réew mi ak benn bitim réew ndax nag jàpp naa ne kenn ñaanul yàlla di yéene sax sa noonu li nga xam ne mooy tawat waxantu mu laaj nag tawat bu toll nii ak bu mel nii di cancer ñu ngi lay sant bu baax a baax moom Momo di jël Momo maa ngi koy fàtte ñu ngi koy fàtte ndax moom moo waral lii Momo moom dama koy beral spécial man neewoon naa ko sax dootuma waxati ci yow dañ koy bàyyeek yàlla ndax Momo ba léegi nii bi may ñëw rek ñu naan maa la doon lijjanti TFM ma ne ko TFM laa jógee si maam ko ma ne ko maam ko moom ma war a defal émission nii fan yëpp 2 jours yëpp ñu koy renvoyé maa ngi koy sant bu baax a baax di jë Momo ndax waaw mi ngi sonn na ci lool chaque octobre mi ngi ñuy jàppale ci sensibilisation di ma utal ay invitation di ma jàppale di ma taxaw dama koy ñaanal rek yàlla defal ko jàmm defal ko salaam te bu déwénee nag mu génn nag célibataire gi loolu laa koy ñaanal bu déwénee daal na génn célibataire bu mag la célibataire bu mag la di ko ñaanal daal bu déwénee daal yàlla na génn ci célibataire gi parce que soxna mi ngi noonu di ko ñaanal rek di nuyu itam Adja ma joojo doomu ma jooju ñi nga moom tamit yaayam amoon jàngoro bi mu siy xeex moom tamit yor association di dimbaliwaate ñu ngi koy ñaanal moom tamit yàlla yokk ko mu yëg ko Fatou Khoule ñoom tamit association ASMAC ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan daal yàlla daal sunu message bi yàlla na ko sunu borom bi jàllale ba fi nga xamante ne fa la war a yegg incha allah di leen sant bu baax di leen gërëm di masaw nag ndax fi ma dëkk dafa sori maa ngi leen di masaw coono bu baax a baax yàlla lépp yiw la ak tawfeex ci ñun sant nañ ci yàlla bu baax di la kontaane bu baax yi di ñaanal bu wax di la ñaanal jàmm ak tawfeex jërëjëfati la télévision ñëwoon fii tey seet si woon Maman Doffa Diagne moom mi nga xam ne moom mooy ambassadrice su ñi nga xam ne ñoom ñoo am cancer fii ci Sénégal di leen ko xeexal yàlla defal la jàmm bu baax a baax merci beaucoup la prochaine